ndox bi jël na ko boy dama sonn. comico bi dañ ko liggéey sans canalisation. bu ñu fi defoon canal daal mooy gën a doon solution ka ngàcc bi. defar tali bu bees te defoo canal dañ koo defar ba pare amul benn canal nit ñi dañoo sonn. dañuy dund métti na de métti na trop boy métti na trop ñoom dañuy sonn. vraiment askan bi yëpp dañoo jaaxle démb askan bi yëpp nelawuñu ndax ndox mi bi mu tawee démb kër comico bi dagg di ñëw gisoo fi muy daggee comico bi di wàcc ñu jaaxle lool. gis nga pereng bi ëtt bi néeg yëpp amoon ndox keroog dañ doon tànk jël saako di déem a def fii suuf di baare. waaw kenn nelawul yore suñu siwo di ngacc ba guddi dootu ñu am jàmm ban nawet bi weesu. li paa bi wax rek. dañu yaakaar ne bokkuñu ci réew mi ndax nawet bu ne amul coono bu dul coono ci quartier bi te xamuñu fuñ ko war a jooytoo loolu mooy suñu problème. nawet bu ne du ñu nelaw gis nga li ma sol nii ci defar laa nekk ndox bi dugg na ku sa morom dugg foo nga jàppale ko ñun fu mu ne nii bu nawet ñëwee du ñu nelaw. waaye nag ren daf ci raw. ñun de li suñu problème bu tawee kenn mun a am foo jàll oto yi sax duñu mun a jàll. xamoo nag ci ban quartier la ñu bokk ndax amul lu xaw ci dëkk bi ma ñu bokk ci loolu mooy suñu problème. quartier Tawfekh Boune si quartier Serigne Diop léegi nag ñu ñëwoon doon la laaj benn témoignage bu ñu def fii ndax ndox mi daf ñu jaaxaloon ñun ñëpp ndax ba am na ay borom kër yu génn léegi nag wax dëgg yàlla ku ñuy wax Abdourahmane lay ñëw def geste si ay moyens ay possibilités am ba ndox mi jóge fi moo tax ñu ñëwoon doon la laaj comme dëkkandoo yi lan lañ mën a témoigner si loolu waaw. li ñuy defal moom ñun ñëpp nañ ko defal ndax quartier bi moom ku ne xam ne indoone na ndax fi ñu taxaw nii yëpp weertaay yëpp ndox la te bi machine ñu ñëwee wax dëgg yàlla mi ngi ngacc li mu man ba suñu kër yëpp a tooyoon gis nga ko nii waaye fi mu ngacc bee tax mi ngi wàcc. man dama xëy rek gis machine gaa di gis tiwo yi ma laaj mu ne ma machine bi ñëw na tiwo yi ñu ngi manque. ndox mi bu mu amee ba léegi moyen bu mu nekk wut nga ko. te geste bu rafet boobu daanaka man lépp ci man la jaar mën naa ko seedal loolu. ndax ay birig sax lañ daan def ay saako pour mën a dugg suñu néeg yi tëdd tey alhamdulilah rabbil alamin ndox mi mu ngi nii wàcc na. ni mu ko waxee tamit noonu la ko defee matul sax ñetti fan wax dëgg yàlla mu yabal fi sapeur yi ñu ñëw. ñu ngi koy sant di ko gërëm. waaye Abdourahmane lay yow miy def lii foo mën a ne nga gis ñu guddi ak bëccëg yal na la yàlla fay. ñu suñu projet bi moo ñu financé ñuy am eau de javel lépp di ko liggéey. waaye ay effort am ñun fii waa quartier Tawfekh ñu ngi koy sentir bu baax a baax. Abdou moom du ñu def lu dul gërëm ko di koy sant yàlla yàggal ko taxawaayam mu li muy liggéey fii bu dul ndox mi sax li mu fiy liggéey si gox bi nii ñun ñëpp teg nañ sunu bët quoi. ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla na ko kàttanal. ñu ngi koy jaajëfal bu baax ñu ngi ko ñaanal encore mu gën a dem ci kaw mu am ndam ci liggéey bi. salaamaaleykum.